أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ومن يتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد السلام عليكم wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jul mbokki taalibe yi ginnaaw bi sant yàlla julli ci seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen nuyu di leen siyaar bu baax a baax. ñu fas yéene ñëw gi yéen seen waxtaanu tey jëm ci mburum koor, comme ni ko olof yi wax mburum koor, arab di ko tuddee wax ne muddum koor, muy loo xam ne lu am solo la ci aji woor ji, nga xam ne bu ndee ba nga xam ne des na benn fan korite gi mën nga ko génne. kon bu ne des na ñaari fan benn fan rek mën nga ko génne. waaw kon ci lañ bëgg a def ak yéen waxtaan, waaye ba li ñu ñëw ci mburum koor bi ñu xamal leen lan la am solo ci koor woor bi nga xam ne moom la jaam bi doon woor. dana tax suñ boom nangu kooram benn, waaye dana tax suñ boom jéggal ko mboolem bàkkaar yoo xam ne wala ay rëcc-rëcc yoo xam ne daloon na ko ci biir koor gi. bu génnee mburum koor bi yooyu yëpp da koy raxasaat ba mu set, te day tax kooram fa mu nekkoon, ndax buy koor gi jeex noonu suñu bon bi jël koor yëpp téye mu nekk ci diggante asamaan ak suuf. léegi su génnee mburum koor nag koor gi dina àgg suñu borom te dina ko jéggal mboolem bàkkaaram ñi te dana tax mu dugg àjjana. kon am na solo mbokk yi, mu mel ne mburum koor génn ko farata la, maanaam du sunna, du mustaxaba, du fadaayil, maanaam farata la. farata la mooy loo xam ne boo ko defee ñu fay la, boo ko bàyyam bàkkaar. ko weddi nag ab saay-saay bu bon la, te ku ko tuubul ba faatu safara nga jëm. ana nu mu ko war a nag, wala kan la war bokk, ana kan la war? xanaa as góor su dee ab jullit te man ko am donte da koy leb te yaakaar pay sax nag dana ko war ci boppam. ak koo xam ne moo ko war a dundal, ni ki soxnaam ak doomam ju góor ba muy mat góor, ak doomam ju jigéen ba muy mat am borom kër, am borom kër, ak ci ay waajuram bu ñu ko amul maanaam tële ne mënatuñ ko am, ak ci ab jaamam boo xam ne moom la nekk la am mbindaanam moo ko war a génne. ana ci lu mu koy génne, lu mu ko war a génne nag? xanaa ci li ab dundab réewam moom mu dëkk la ñuy dundee nan la loolu la ko ci génne. nun waa réew mii nag danañu ko génne ci dugub bi suuna wala saajo wala basi wala ceeb wala fiila wala leneen ak leneen. ku ko amul jënd ko joxe ko, ku ko amul nag nga xool li nga mën a génne ci yi ma wax nga génne ko ci ba tey dina baax. waaw su ko fee nag ku ko am mu jënd ko joxe ko. waaw bopp bu nekk nag ñu ngi koy nattalee ci 2 kilos ceeb, noonu lañ koy natt, ndax ñun fii ceeb lañ gën a ëpp lu ñuy dundee. kon bopp bu nekk 2 kilos ceeb ci lañ koy génne. waaw kuy dunde lu dul yii nag itam mën na koo génne ca la muy dunde rek, maanaam day bañ ngeen jàpp ne ceeb bi kese wala dugub bi kese lañ ko war a génne, waaye ku amul yi te am leneen loo koy dundee mën ko caa génne. ana nu muy war a toll nag? xanaa bopp bu nekk 2 kilos ak genn wàll ci suuna wala ñuy demee. bu dee ceeb 2 kilos ceeb, bu dee ceeb itam comme ni ma ko waxee rek. waaw kon su ko defee koo xam ne da koy génne noonu rek la koy génne. waaw su ko defee ana waxtu wu mu koy war a génne nag? xanaa gannaaw julik suba ca bisub korite ga te mu jëkk julli ga. am na ñu wax ne bu desee 2 fan korite gi mën na ko génne wala benn fan, waaye daal sip nañu nag ku ko yéexe ginnaaw jullik korite ga ci lu dul ngànt. ku mu war nag li fekk defoo ko mi ngi ci baatam, du ko wàcc mukk, te it kooram it dee su ko nangu li fekk defu ko
waaw kon nag ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. ana kuñ ko war a jox nag xanaa ku ñu war a jox azaka rek ñoo yem tey masaakin yeeg miskin yi ak aamil yi comme ni ko alxuraan waxee ñooñu daal wala kuy tumranke waa ko jóge réew ñëw fii amul leen mu dunde wala ku liggéeyam yàqu wala miskin wala fuqara ñooñu lañ ko war a jox te bañ ko jox koo xam ne yeewu ko loolu suñu borom nangu ko du tax sa koor dem kon kiñ ko war a jox daal mooy ki ñu war a jox azaka ak nu ñu demee ñooyam ci lépp sees na koo dajale nag jox ko kenn sees na ko tasaare ci mbooloo ma ko yeew waaw su koy feetam génne bi ñu bëri dañ ciy sàggan da nga leen di wax bu desee ñaari fan ngeen génne ko ñu di ko yéexe ba dem ca bisi jullikaay ba waaye su boobaa buñ accès nañ ko génne ci saasi waaw nañ ko génne ci saasi ndax lu mu gën a teel ci suba ga moo gënal sunu borom ndax ñi ñu koy jox ñoom itam amuñu lu ñu mën a dundee waaye buñ leen ko joxee dañ ci mën a dund dañ ci mën a xotti seen i njaboot baa ñu jënd ci seen i ginaar waaw def ci comme ñëpp daal ni ñu koy defee bëggal ci seen njaboot kon mbokk yi lii mooy muddum koor yàlla nañ ci yàlla jàppale ba na man koo am te génne ko waxoon naa ci tàmbali bi ne ku ko amul tam te boo lebee nga yaakaar loo ko fay ko war na la war nga ko génne kon ñu ngi gàttalu foofu di santaan ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.